Sénégal ngay gis ñu tuumaal góor mu dugg génnaatut. man nit la nañ ma benn histoire as góor soo xam ne dañ ko tuumaal mu dugg biir néegam keroog bu muy génn ab néew la génnaale. góor kenn du ko tuumaal. te Sénégal rek ngay gis. boo dee góor di liggéey non boo dee góor amagoom xëy ñu ne moom ci koñ bi ñëpp dañuy dem bàyyi ko fi lu réer ci koñ bi doomi diw ji la. ngay liggéey yéex a am ñu ne moom ba mu commencé liggéey léegi amul dara daa ay gaaf. ngay liggéey suñu borom dina defal xéewal nga daan xëy 8 heures léegi 6 heures ngay xëy ñu ne moom gis na ko moom 8 heures daan xëy léegi 6 heures lay xëy est-ce que moom jaayut dorog wala muy sàcc ndax fajar lay jaar fii te ku ne xam ne bu lu sa liggéey gën a xat ngay gën a ñàkk temps. Sénégal doon ngay gis maanaam di uti ñu naan waajaak la liggéey yéen a bokk rek yéen a dend ak yéen a sorante wu leen nag daa xees ak daa ñuul boo ñuulee dañu ne daa ñuul boo xeesee ñu ne daa xeesal boo gàttee ñu ne moom daa gàtt boo ñoolee ñu ne daa njool nit ñi booy dox ci gestu ñu ne moom ab ragal la ngay dox di xool ci kaw ñu ne ab dof la ngay dox di xool ci suuf ñu ne ab dërëm lay xool kon ñun kañ la ñu mucc ñun ci Sénégal. lu génn àdduna di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko ci àjjana firdawsi di wax rek ne aji dem ji moom li des ci ay bokkam mooy ñaanal ko di wax rek ne xaru moom dafa doon loo xam ne suñ diine daf ko nanguwul ci ñaari paas laa ci ñaari côté laay waxee bi ci njëkk mooy dañoo war a jël njàngale mag ñi dugal ko ci école yi ñu xam lan mooy muñ néewuma école yi jàngale wuñ muñ ndax déwuma école waaye njàngale mag ñi war nañ koo jël jàngal ko su ndaw yi ñu xam lan mooy muñ comme Sëñ Tuubaa jàng kuñ kaati man jagleel ko doomu aadama pour mu xam naka la war a orienté woo ba lu mën a ñëw ci dal ci kaw mu mën ko muñ ba kenn du ko xam boo xiifee bay dee bu kenn yëg ne da ngaa xiif boo reggee bu kenn yëg ne da ngaa regg boo ñàkkee bu kenn xam ne da ngaa ñàkk boo amee bu kenn xam ne da ngaa am waaye léegi da ngay gis population bu Sénégal ni ñuy boddee doomu aadama muy loo xam ne daanaka dafa nekk ci dereti Sénégalais yi léegi waaye Sénégalais yi li ñu mën a boddi nit warul àgg ci maanaam lonk sa bopp buum pour jéem a xaru loolu dafa doon message boo xam ne Sénégalais yi war nañ ko bàyyi xel parce que malaaka miy jël ruu yi waxtu wu nekk dina xool buntu kër gu nekk dina xool xar kanam gu nekk di déglu ndigalal jël ruu kon kiy joxe ndigal pour ñu jël ruu kooku kenn dàq koo rey doomu aadama daa gaaw ci sama dund gi dee ko gën gën dund guddee gën gisuma ko ndax ki njëkk a faatu ba ki mujj a faatu ñëpp ñu tëdd néegi amul kenn kuñ la garanté na ma nga àjjana kon dund guddee gën yàlla rek ko xam yàlla mi ne fi bàyyee ngay jànkonteeg ay situation loolu suñu borom loolu nattu lañ koy tudde nattu bu dalee ci doomu aadama nit ki la koy saafaraa mooy mu muñ loo xejji dee di sa gan te loo ko berndeel lu dul sa guru du génn sa kër maam dee mooy gan goo xam ne bu la dikkalee boo ko doon reyal nag yi ci àdduna du tee balaa am ñu bëgg rek mooy jël mu jël sa kawu loolu moo tax sëriñ Bay Jaxate daane loo xejji dee di sa gan te loo ko berndeel lu dul sa guru du génn sa kër bu digg ba jeexee ba ruugay wuy jàll keroog moo gën a metti juróom-ñaar fukki rabu sal waaye bés buñ la dee jantee dem ba suuli ba ñëw ba jooyee dal ñi séddoo alal jàgg la nga jur xarit ya fàtte la say doom dundee sa alal jigéen ñi téye sàkkat ya xëy na wesal ñeenti weer ca kanam ak lëf sa mbokk ya ñëw kër wa jabar ya te dootoo denc faw jabar sa doom yu ndaw yi jirim ñu mën nga fob sa béréb jigéen ñu ndaw ñi di waaj tey seetatoo udi far la ci gën a garaaw nag mooy ku nekk kem la nga daa jëf boo jógee ba taxaw moo jiitu far di la wa mat ba de di la xaar génn dund gu dee gën ba muy jaral nit ki muy faatu amul waaye nag mentalité nit ñi am na ñoo xam ne seen xel foofu la toll ak nit ñi société bi taxawaay bi ñu am ci nit ki day dem ba du gis dara lu du naa fi bàyyeekoo Sénégal ngay gis ñu tuumaal góor mu dugg génnaatut man nit la nañ ma benn histoire as góor soo xam ne dañ ko tuumaal mu dugg biir néegam keroog bu muy génn ab néew la génnaale góor kenn du ko tuumaal te Sénégal rek ngay gis boo dee góor di liggéey non boo dee góor amagoom xëy ñu ne moom ci koñ bi ñëpp dañuy dem bàyyi ko fi lu réer ci koñ bi doomi diw ji la ngay liggéey yéex a am ñu ne moom ba mu commencé liggéey léegi amul dara daa ay gaaf ngay liggéey suñu borom dina defal xéewal nga daan xëy 8 heures léegi 6 heures ngay xëy ñu ne moom gis na ko moom 8 heures daan xëy léegi 6 heures lay xëy est-ce que moom jaayut dorog wala muy sàcc ndax fajar lay jaar fii te ku ne xam ne bu lu sa liggéey gën a xat ngay gën a ñàkk temps
ngay guddee wàcc ñu ne li ma leen di waxal ngi moom 8 heures lay génn këram bala fay ñëw 1 heure du matin lay dugg ci kër gi ngóor si ab sàcc la ngay liggéey de am ñu ne waaji laa sàcc ngay góor amoo soxna ñu ne day daw dépasse moo ko tee dugg ci jabar ngay jigéen dugg di xool ci gën ceew ki nga jàpp ne moo gën ceew mooy ku la mën a yor te mën laa muñal ñu la gis nga ko ku ñëw mu dàq te moom moo gën a ñaaw ci koñ léegi mu màgget am na ñeent fukki at te amaana boobu 20 ans nga am waaye fexe nañ ba dugal ci yeneen ñaar fukki at yoo xam ne xamuñ fu ñu ko jëlee ñu ne kii màgget na ñeent fukki at am na ko ku ko takk am meer nga takk boo ko takkee du ngeen am doom ndax fii la nekk dafa lamb fii ci Sénégal société bi Sénégal bi am te fekk kooku xëy na moom mu ngi wër ni góor di wëree di tànnee soxna su ko jural ay doomam noonu la jigéen war a tànnee borom kër waaye société bi ñoom ñooy boddee koo noonu ñooy boddee doomu aadama ni nit ki amatu léegi nit ki sax amul droit dund vie am ñu bàyyi la nga dund sa vie université ñiy jàng ci école yi seen déguisement yooyu ñuy sol bu fekkee ne message bi ma jàpp ne moom lañ ciy jàllale message boobu jàpp naa ne moom lañ niñ ko jàllale noonu lañ war na jàllalee noonu lañ war na jàngalee lan mooy muñ mooy ki ni ñu fexe nañ ba kenn ku ne sol déguisement boo xam ne duñ xam ki am ak ki ñàkk ndax bu ñu naan lu waaye sol baax na di nga gis koo xamante ni xartum lay mën a sol koo xam ne waal koo xam ne jees neer kii jiinub ñaar téeméer kii mën a jël sol jiinub 6 000 kii mën a sol yëre 50 000 wala 100 000 francs waaye comme tenue yi loolu message la boo xam ne day wane ne ci li ma jàpp mooy déguisement daayira mooy ñun ñëpp ñoo bokk nan jàngalaat gone yi lan mooy muñ doomu aadama dafa war a takkoo ko muñ lu mën a ñëw bu mën ko maîtriser ñi tax réew mi am jàmm tey ci muñ lañ ko dale kon nañ ko jàngal suñu gone yi bañ xam ne bu asamaan suuf doon taqaloo du tee ñuy wax la ilaha illallah bu ne ab jullit nga lu mën a ñëw bu ko jiiñ kenn mais Sénégal dañ ngay gis liggéey amoo naan dañ maa liggéey Sénégal doon ngay gis maanaam di uti ñu naan waajaag la liggéey yéen a bokk rek yéen a dend ak yéen a sorante wu leen nag daa xees ak daa ñuul boo ñuulee dañu ne daa ñuul boo xeesu ñu ne daa xeesal boo gàttee ñu ne moom daa gàtt boo njoolee ñu ne daa njool nit ñi booy dox di gestu ñu ne moom ab ragal la ngay dox di xool ci kaw ñu ne ab dof la ngay dox di xool ci suuf ñu ne ab dërëm lay xool kon ñun kañ la ñu mucc ñun ci Sénégal waaye nañ dimbali ki génn àdduna donte bàyyi na fa ab leetar muy message boo xam ne da koy jàllale mooy képp koo xam ne yaa ngi ko doon boddi ci li ko dal ñaata nit ñooy jànkuwanteeg situation boobu ñu di la xas di la manque de respect dangaa ngandee ba ëpp dangaa sew ruuj yow daanaka doo nit aw rab ga kër gu Sénégal koñ boo dem kër ga fa gën a ndóol gën fa màgget maire wala paa ñu leen di tooñ Sénégal duñ fi tam ku am mukk duñ ko fi tam ku ñàkk rek Sénégal ñu tam la. dëgg la de néew doole tooñ ku ñàkk rek Sénégal dañ lay xool nga ñàkk ndóol màgget ñu ne kër gi dañ leen di tooñ moytu leen bu fa kenn lekk. Sénégal rek la am te kooku amaana moo la gën a gore. doo gis borom alal mukk ci poñ ñu koy tam. te Sénégal fii ngay gis ku ñàkk ñu di la tam loolu mooy jikkooy sénégalais. loolu mooy jikkooy munaafiqoona izaa jaa'aka munaafiquuna suñu borom da ko bind adressé ko naafiq yi. képp ku jugé doomu aadama yaa ngi jugé loo xamul ndax yow si jëm bopp li ngay gën di ko wax am nga loolu nëbbal sa bopp te bu la ko yàlla weeroon tey doo siggi. kon nañ xale yi ñu dëkkal nañ leen képp ku ci am feebar xoolal gis nga àdduna weeru koor la li fekk dog di njuum te weesu. wallaay walla. boo fi nekkee handicapé nga yor say tànk mën a daw. bés a ngi ñëw nga dem ba doo mën a génn sa néeg. wallaay. kon ma ne boo fi nekkee Sénégal boo fi nekkee am kattan. bés a ngi ñëw doo mën a génn sa biirum néeg. kon nañ bàyyi xel ki toog ba génn àdduna. jaar na ko ci xaru. message boobu na ko nit ñi bàyyiwaat xel. dëgg la problème mu jàmbur bu ko kenn xeebal. am na koo xam ne bu meree léegi day daal tàqali koog sagoom. am na koo xam ne buñ ko tuumaale léegi une semaine mën na ko bañ a am génn àdduna. dëgg la kon doomu aadama yi bu kenn suusee kenn ku ci nekk am nga lu yàlla bu yàlla jëloon guddi def ko bëccëg di nga gis ku nit ñi nawloo mu yées lool wala mu suufee lool. dëgg la waaye Serigne Mbaye Jaxate nee na. maanaam fàtte ka bon fàtte dee waral nit a bew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu reew ak a bew bu dul ko nag fàtte dee kenn dootu am lo ko saf kenn dootu am lo ko soof dee waral ku ne sew koo xam na ne dee ngi ñëw te faw mu ñëw ne nemm ko war te jéem a daw yafi daw tuub ak mu nekk yaru moo war képp koo mën a gis dee gaa ngi dàqe te da jot ñëpp kenn du ko war loo wér wopp bés loo tedd torox loo mën a tële bés loo waxit ne sa lew ma daaneel foofu muy kàddu yu am solo muy lu ñëpp war a bàyyi xel. suñ mag ñi doon ko waxoon. buñ fi naan ay déggoo nee naag ay waaja noonu Argentine nee naag
buuru France ba buuru Maroc ba nee nag nañuy wax li suñ mag ñi wax jàngal ko suñ gone yi ñu xam lan mooy àdduna booy jànge amoo njëgu dàll defal tànkum neen am mbubb da daan nekk ci dëkku lëbb ci suñ jamonoy maam yi ñu koy awlantoo yow nga mën a am armoire wëlis chaque semaine nga jënd yére bu bees ay dàll da daan nekk ci ab dëkk ñu koy awantoo ci suñ maam ya loolu dañ ko war a jàngalaat suñu gone yi nga gis koo xam ne capitalu bàyyam mësta mat 50 000 ndaw la yor 1 million ci poosam boole koog jàmbat waaye kenn mënta daw ba raw nit ñi kenn mënta daw ba raw leen moo tax sëñ Bay Jaxate nee na doo daw ba raw ci meru nit mbaa nga jot ngërëmam moo tax defal la nga man loo mënut bàyyi ko loo mënut bu ko yéem kenn foofu naa fa daaneel yal na ko yàlla yërëm te société bi ñu yeddaat seen bopp te xam ne àdduna dañ fiy jaar dañuy jàll lu lewoon daaw du ren